mbokki internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay ñu commencé koog Le Soleil yéenekaay bi dellusiwaat ci génn ak àdduna maître Alioune Badara Cissé yéenekaay bi di ñu xamal ni Sénégal gi day ñàkk nañu kilifa dëgg nit ko amoon personnalité bis ni ki tey mu ngi tëdd ci suufuk Touba yéenekaay bi dellusiwaat ci seede njiitu réew mi président de la République Macky Sall di xam ne ci biir yéenekaay bi de sama xarit dëgg dem na ku ma jege woon di ma conseillé saa su nekk baaxoon loolu ci ñun yéenekaay bi dellusiwaat ci yenn ci ay seede yoo xamante ne nii ay mbokkam def nañ ko fële ci diwaanu Saint-Louis Alioune Badara Cissé jàmbaar dëgg dëddu àdduna te li ni mel ñi nekk ci ëttu politique gi ñëpp ko seedeel critique yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu tey dëggal li ni mel ne ëttu politique gi moo xam ñi nekk ci pouvoir beeg opposition bi ba ci société civile bi ñëpp seedeel jëf ju rafet ji nga xamante ne di Alioune Badara Cissé doon na ko def fii ci réew mi médiateur de la république lañ ko tuddee woon te mooy kii rafetal diggante yii yéen kaay bi desuwaat ci seede ay naataangoom ñi nga xamante ne nii ay avocat lañu bokk na ci maître Pape Leyti Ndiaye mi nga xam ne ci biir yéen kaay bi de ku sori woon ci ñun dëgg dem na Abdoulaye Diouf sax ci biir yéen kaay bi di xam le ne di naan jàppale suñuy liggéey ñun pouvoir bi jege woon ñu loolu te ñuy wax dëgg moo dem tey jii fi nekkoon premier ministre du Sénégal Mimi Touré di xam ne ci biir yéen kaay bi de borom jikko ju rafet dëgg dem intellectuel pur et dur koo xamante ne nii déglu ko rek mooy déglu ko borom xel dëgg Alioune Badara Cissé jege woon ñu lool nekkoon suñu xarit ñi la demee bàyyi Boubacar Seye moom tam yëkkati ay kàddu di xamle ci biir yéenekaay bi de faw ñu rendre hommage nit ko amoon njariñ ci réew mi maître Alioune Badara Cissé nekkoon jàmbaar dëgg te gisutoon leen lu dul rafetal diggante yi jëmm ji moo dëddu àdduna bàyyee ñoo ak Sénégal Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu ne borom jikko ju rafet dëgg dem Alioune Badara Cissé nekkoon avocat ci réew mi ñëpp ràññee ko ak taxawaayam ak kàddum yi rafet yi mu doon jagleel population bu Sénégal yéenekaay bi ne ëttu politique gi ñoom ñëpp bokk benn seede gi borom jikko ju rafet dem na nit ku dëgg te mën a boole ay nit li mooy qualité yu ñu xam ci maître Alioune Badara Cissé yéenekaay bi di ñu xamal ne bis ni ki tey day mu ngi tëdd ci suufuk Touba léegi ko yéenekaay di ko dëggal ne nit ko amoon fasaa ci ay kàddu moo dëddu àdduna moom maître Alioune Badara Cissé mbas mi di Covid-19 mu ñu dëddaleeg moom yéenekaay bi di ñu xamal ne feebaram gii sax dañ ko doon nëbb lépp dara waralu ko lu dul jege gi mu jege woon xolu sénégalais yii moo taxoon feebaram bii ñemewuñ ko woon siiwal léegi fa yéenekaay moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko màggal ak Touba ak ren ji nga xamante ne nii ni ki démb porte-parole xalif général des mourides yëkkati nay kàddu di xamle ne gis nga suñu màggal gii kenn du ko teree am Serigne Bass Abdou Khadre di xamle ci biir yéenekaay bi de ñun murid benn kàddu dong la ñuy déglu te moo di kàddu xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké te moom ci boppam joxe na ndigal ne na ñëpp waaj ñu màggali màggal yi nga xamante ne nii mooy suñu indépendance ñun nit ñu ñuul te ki ñu ko may du kenn ku dul sang bu tedd bi Serigne Touba Khadimou Rassoul yéenekaay bi dañu xamal ne porte-parole xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké de moom Serigne Bass Abdou Khadre xamle na ci biir yéenekaay bi ne gis nga mbas mi mënul ci ñun murid yi dara nañu ko defee woon daaw noonu lañ koy defaatee ren ji te moo di fagaru rek def suñu màggal ba mu jeex benn cas mbas mi di Covid-19 du fi am léegi ko yéenekaay di ko dëggal ne Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké kay jël na juróom-benn dëggam teg ko ci table bi tey xamal murid yi ne na ñëpp waajal màggal gi nga xamante ne di benn ndigal lañ ci doon déglu te joxe na ko moo di ndigalu xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi wax ne na ñëpp waajal màggal gi nga xamante ne di jàpp nañu ko te képp kuy murid nanga ko teewee moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga inondation bi ak mbas mi di Covid-19 du leen lu dul ndogalu suñu borom te dañ koy nangu teewul nag danañu waajal suñu màggal gii def ko comme nañ ko war a defee réew mi quotidien moom ubbi xel bu yaatu jagleel ko mbas mi di Covid-19 yéenekaay bi di ñu xamal ne gannaaw vaccin yi nga xamante ne nii tasaaroo na ci àdduna bi léegi nag bis ni ki tey dinañu am médicament yi nga xamante ne nii mooy xeex mbas mi di Covid-19 suñu pharmacie yi fas yéene recevoir ay médicament ngir xeexu mbas mi di Covid-19 yéenekaay bi ne gannaaw vaccin yi ñi nga xamante ne nii bëgg nañu am ay médicament ngir mën a mucc ci mbas mi di Covid-19 médicament yi dana disponible ci suñu pharmacie fii ak ay bés la tribune yéenekaay moom ubbi xel bu yaatu jagleel ko suuxu gaal gi nga xamante ne nii am na ci géej gi yéenekaay bi ñu xam ne lu ëpp juróom fukki doomi aadama nii la ñu réeree mër ci biir géej gi am na ci benn xale boo xamante ne nii ñoo ngi ko foree ca diwaanu Saint-Louis moom xale bi ci boppam mooy xam ne ci biir yéenekaay bi ne nii laa gisee gaay yi di dee benn par benn ci biir géej gi kenn ki ñu gënoon a jege mooy ki ñu doon yóbbu recevoir na ci ñun kenn ku ci nekk 200 000 francs waaye moom ci boppam moom laa njëkk a gis muy génn àdduna la libération yéenekaay di ko dëggal ne ëpp ñeent fukki doomi aadama nii la ñu réeree ci géej gi am na ci ñeent ñoo xamante ni ay rescapé lañu ñoo ngi leen foree ca tefesu Saint-Louis gi yéenekaay bi desuwaat ci suuxu gaal gi ni ñu xamal ni gis nga li ci réer ëpp na juróom fukki doomi aadama te li gën a graaw ci cas bi moo di ñoom ñi ñëpp ba ñuy dem ci gaal yi kenn solo ci gilet waaw këy na xanaa lii mooy xaru bay tey la sa bopp baaxul waay man lii xawma dañuy gëmm di dem xawma nu mu fa demee nii bu leen tey la seen bakkan yi yéen tam nag ba baax na ba suba ak jàmm inshallah yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi
di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi